ni Ama ñëpp a ngi ci ginnaawam ñëpp ñëw nañ. Ama Baldé ñi ko wër ak ñu topp si ginnaawam ñoom ñëpp benn nit bu topp si ginnaaw Franc moo leen jaaxal. buñ muy ban nit. xarañ. Modou Lo bu wax bi bëree du moom mais bu jëf ji bëree rek moom. émotion dafa bett. waaw comme loolu dëgguwul woon ànd boobu dëgguwul woon. yow noonu nga ko gisee. lu ko bett xalaatul leen si woon xalaatul woon ni dinañ ñëw ñoom ñu jékki saa rek ñëw mu bett Ama Baldé dëgguwul. da leen gëj a gis bu nekkoon mi ngi leen di gis chaque jour wala ñu ngi déggante chaque jour ñu koy yen ci boppam xamal ni ko yéene nañ la ndam bu leen gisee du doon bees loolu daa bees ba muy tuur xewal Balla Gaye di jooy Balla Gaye yow am na lu la war Balla Gaye demal nga defari géeja waaye quelque ñun loolu mis nañ ko Parcelles ku muy munti dajal da ngay gis yeneen secteurs yi dañuy dem jàppale ji ñee mais ñun wootewuñu wallu ñun soxlawuñu ku ñu jàppale Parcelles c'est le bimbam yaa tout gars yi ñu ngi doon seetaan gars yi ay bët lañ yor di xool Ama Baldé bi ñu bëggoon gis gisaguñ ko. ban Ama Baldé ngeen bëggoon Ama Baldé bu doon waxee dënn wax ba pare. tamit ñu jàpp ko daan ko di ñaan yàlla jàmm si réew mi ah. allahumma amin ñu bokk lépp ñu ngi lay bëggewaat lu baree bari di la wax ni tamit frère instant bi nii su ma juumul ci nen ngeen toog de yéen waa Parcelles. ñun si nen lañ toog. waaw. lan moo ñu toogloo si nen ñun waa Parcelles. waaw non ndax dañ leen a yan loo xamante ni attanoo leen ko yow seetaan nga signature bi. waaw ci diggante Ama Baldé ak Franc. waaw mais gis nga li topp ci ginnaaw Ama sa waaye loolu attanoo leen ko de. li topp si ginnaaw. Ama Baldé maanaam li ko wër. ñoom ba ngeen koy jël moom xamoo leen ni woon gars yi pare nañ ci noonu mais instant bii nii xam ngeen ni Ama ñëpp a ngi ci ginnaawam ñëpp ñëw nañ. Ama Baldé ñi ko wër ak ñu topp si ginnaawam ñoom ñëpp benn nit bu topp si ginnaaw Franc moo leen jaaxal. muy ban nit. xarañ. Modou non moom dafa mujjee noppi xaw ma nag nu mu demee noonu. non kooku waxam bëriwul jëf jee bëri. Modou Lo bu wax bi bëree du moom mais bu jëf ji bëree rek mooma. billaay wallaay. mais est-ce que nekkul dafa am ku tax maanaam nanguwul woon a wax. non dafa am ñoo xamante ni dañu bëgg weccoonte ay kàddu ñoom dañu nekk ay kilifa nekk ay mag mais xamuñu ko comme ay bébé. kan nga naan bébé yow. ñuy bëgg di jokkalanteeg Modou di bëgg fu ñu seen Modou daw dem pour ñëw jokkalanteeg moom ñoo ñooy bébé yi tax nañ xam ne ay kilifa lañ ay mag lañ ñoom nañ defar làmb ji bu ñu yàq làmb ji. non mais attends yow kan nga fi wax bébé parce que foofu Baboy ma nga fa woon toog. Eumeu Sène ma nga fa woon toog. Balla Gaye ma nga fa woon toog ñoom Alaaji Mbaye ak ñëpp a nga fa woon toog kan moo war a moom wax ji. Baboy du ma wax waxam kooku fere feñe la. kan. Baboy. non mbëroo di sañoo ko wax loolu. si ginnaaw kan la njëkk daw laa ko fii si ginnaaw kan. non attends Baboy dafa yàgg a jël yoonu boppam de. waaw dama la ne. si ginnaaw kan ban champion moo fi njëkk nekk di bëree ñu daw gis Baboy daw ak mbasin ñëw wax ak moom. waaw am na combat bu fi amoon. Modou Balla Gaye la woon. waaw. waaw mu retourné waat andiwaat Modou andiwaat Balla Gaye contre kan. contre ban combat. waaw contre Balla Gaye la andiwaat sax xaw ma Balla Gaye ak kan est-ce que du deuxième non est-ce que du andiwaat na Balla Gaye. kon yow wax ji Baboy moom wax ji Baboy mooy mel ni bébé kon. non dama la ne Baboy si boppam laa la wax. du ma wax ay waxam ndax moom man la sumbaay fere faña la day far fii tey suba mu far fee. d'accord moom Pikine waa bu muy ñoot di ko dund xanaa léegi nii la koy doog a mun a dund moom musul représente Pikine. non mais attends Baboy drapeau Pikine la yàgg téye de. baay yow Baboy fii la nekkoon inte 10 fii nii nga ne ma lan fii la dëkkoon ba mu jógee fii 10 fan la dem Cambérène 2 nga ñuy wax Baboy. d'accord mais noo gisee ñaari état de forme ñaari mbër yi ki nga xamante ni moo di Ama ak Franc. te ñu toll ci dernier réglage. état de forme bu sawar laa gis ak bu lewet. ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si état de forme mais bu sawar laa gis ak bu lewet. waaw mais kan moo fa lewet foofu. bu Ama Baldé. Ama Baldé. état de forme am du tërësi bi. non mais attends gis nga teewu Ama bi par rapport ak teen bi mu yoroon. contre Modou Lo mbër bu daj lu métti doo yor teen boobu noonu Ama Baldé ban teen la yor. non mais Ama boo ko xoolee da ngay xam ni kii daj na ay coono en plus shooting yi da ngay gis biir bi plat yaram bi lépp nekk miskil Ama moom leneen nga koy wax mais du liggéeyul. gaañ
xam nañ ni batterie day taal courant day taal mais courant du moromu batterie. léegi bu ci courant bu ci batterie ñaar yooyu. ah mais batterie la booy dañ koy chargé. non mënuma comprendre loolu mais maanaam tey ni ma gisee waa Pikine ñu mobiliser wu def loo xamante ni raar na muy ñu dajaloo ñoom ñëpp topp ci ginnaaw benn mbër ba sax beneen gox ñëw dugg ci muy kenn ci waa Géejawaay maanaam la Lion Balla Gaye 2 noo gisee loolu. xam nga tubaab bi boo duggee seen restaurant dina am lu ñu lay jox sax am na benn kii bu ñu lay jox coob. entrée bu ñu lay jox pour sa biir ibbeeku. waaw. loolu la rek. Ama mooy entrée bi. ok da nga bëgg a wax ni Ama Baldé entrée la quoi. Ama mooy entrée bi mais Franc siñ ponkol yooyu toog foofu la waroon bëreel Balla Gaye la waroon bëreel wala Eumeu Sène. non loolu da doon bataille psychologique rek mais ñooñu sañ te bëreeg ñoom. dama la ne yow Bombardier moo téye Balla Gaye dóor ko ñaari yoon daan ko. Eumeu Sène ñëw daan Bombardier ñaari yoon. Franc ñëw daan Bombardier comme ñooñu làmb da leen boole. yow kon fi mu ne nii Franc sañ nga koo yabal muy dem di bëre jeeg Balla Gaye numéro 2. mais ñun avant Ama Baldé di taxaw plateau di ñu laaj ñun kan lañ préparé woon pour bëreel Eumeu Sène lañ fi topp muy daw. waaw non c'est parce que Eumeu da leen wax ngeen kii ba ci kanam. maanaam ñoom ñoo ñëw ne grand contre petit boobu ba léegi Modou Lo woo koy bëree ñoom nañ ko bëree. waaw yow grand contre petit lañ woote ñoom. waaw mais Eumeu Sène récemment may na benn petit sens. moom ñaata petit la may sens. waaw may na fi ñetti petit de suma jiw ma. ñaari petit yi mu may leen ko si presque 2 mois duma leen daan leen. waaw loolu am na. ñu naan déeta waaye mu dem xoolaat koo xamante ni gars ñi mu daan sax ñoo waa yow fi ñu toll si làmb toll fa si làmb mu dem jëliwaat kooku dàkk ji ko. Balla Gaye kenn la si bëreel muy Boy Niang da ko daan. Eumeu Sène kenn la si bëreel Sa Thiès daan ko. nañu wàcc bëri booy yi amul lii dafa reewal dafa kii ay Franc dafa lii dafa laa yooyu amul Franc amul kenn kum si respecté làmb la sëkk ak ñoom bu dee làmb lan la wax da leen di tegal lu ko neex ku ko bañ a jël da nga ko ragal moo tax nga koy teg si réew ñun Ama taxuñu woon jóg Ama enterré la. mais yeneen plat yi est-ce que Franc bu ko lekkee du fot. plat yooyu noonu mooy suñu plat préféré ñun yooyu lañ soxla woon. mais Eumeu Sène diis na ci Franc de. Eumeu Sène nan la diisee si Franc. non Eumeu Sène maanaam Modou mi nga xamante ni mooy doyen sax moom Modou seen combat bu njëkk ba boo xoolee dafa metti bu mujj bi par kaw la ko daanee jotu ñoo jàppante. bu métti bu seen combat bu métti bi. Modou moom la neex mu métti. Modou ko bëreeloo ba làmmiñ bi laal suuf mu dëpp ko moom bëggoon na ko jeexal bu yàgg jël na tànk jël na lu ne wër na nomb lu ne def na ko. daa mënutoo woon daan. deuxième combat Modou ñëw bëgg mu gaawal ko dóor ko mu tëdd. kon fi mu ne nii yow gëm nga ni Franc jot na pour mu bëreeg ñi nga xamante ni maanaam moo di ñoom Balla Gaye ak ñoom Eumeu Sène. gis nga Franc dafa rampe ci làmb. Franc dafa rampe ci làmb ba pare nekk ak ñoom adversaire de taille. Franc mbër bu ko bañ da nga koo ragal. ñun xooluñu woon Ama Baldé Eumeu Sène lañ bëggoon bëreel. Ama Baldé jóge ci Gris Bordeaux ñëw ne man la sum waaye jox leen ma Franc bu nekkoon dawkatu peloton wala mu ragal wala mu nekk beneen genre danaan bëgguma Ama. Eumeu Sène laa bëgg mais ba ko Ama bëggee tegu si baat parce que xam na ni kii entrée la foofu mu dëpp ko dem jël ndey mbil jooju noonu xaw ma sëtu nan. lu tax muy engagé combat bi di gën a teg Ama Baldé pression naan ay combat bi man lañ ko jëlal yow luñ lay jëlalee combat del jëlal sa bopp combat lañ la wax. waaw mais da koy jox lim pare woon pour yóbbu rek. dama la ne Eumeu Sène buy yóbbu mbaaw lay yóbbu këram lay yóbbu Ama Baldé buy yóbbu kër Fallaye Baldé lay yóbbu. Eumeu Sène di doomu Pikine nga naan mbaaw lay yóbbu. ah doo ma bàyyi nga naan ma ay nii wala ay naa yow ñooñu noonu xoolal booy yi ñoo commencé sip leen. ba leen booy yi commencé sip nag ñu commencé daw si dellu si waat ñoom yi ñuy def dañ ko yéex a def parce que 100% parcelle mooy déranger moo tax ñëpp bëgg nekk 100%. non mais ñoom seen 100% bi moom dëggu na moom signature bi laa ko xamee. man 100 waaye yow gars yi ñoom dañu xam ni Franc seen kaw la jëm nii lañ mën a def ñaax Ama Baldé mais dañ ko gën a teg pression gisoo démb keroog ba ak business bi amee.
pression ba mu jooy gayen. waaw non Ama jooyu kii la émotion moo ko jàpp quoi parce que mi ngi koy wax mu ne maanaam affaire bi émotion. dafa bett. waaw comme loolu dëgguwul woon ànd boobu dëgguwul woon. yow noonu nga ko gisee. lu ko bett xalaatul leen si woon xalaatul woon ni dina ñëw ñoom ñu jékki saa rek ñëw mu bett Ama Baldé dëgguwul. li ngay wax nii rëy na de. Franc ñu nekk si ginnaawam ñaata la le roi des arènes moo nekk si kanamam toog. waaw yaa oustaz. mu mel ni nekku fa Franc sax moo ko yeewi après ne ko grand heure tëdd jot na demal soxna yaa ngi lay xaar. moo du jug dem mbër bu pare doo am stress. mbër bu parewul mooy am stress. pourquoi pas man la sumaay loolu di ko bett mu koy def émotion lu tax loolu comme dëgguwul gëj na leen gis. da leen gëj a gis. est-ce que da leen gëj a gis est-ce que loolu la. lan mooy émission. non maanaam est-ce que nekkul xol bi moo fees maanaam le fait que ñoom ñi mu toogal ñëpp yéene ko ndam. waaw da leen gëj a gis bu nekkoon mi ngi leen di gis chaque jour wala ñu ngi déggante chaque jour ñu koy yen ci boppam xamal ni ko yéene nañ la ndam bu leen gisee du doon bees loolu daa bees ba muy tuur xewal Balla Gaye di jooy Balla Gaye yow am na lu la war Balla Gaye demal nga defari géejawaay. géejawaay lu fa yàqu ba mu koy defar fa xew yëpp xam nañ ko. géejawaay moom amul benn problème dama la ne 100% parcelle moo tax ñëpp bëgg juboo Sénégal nag ñëpp bëgg doon jàmbaar mais ñëpp mënuñoo doon a jàmbaar ñun famille la ñu yor 100% bi man la sumuwaay loolu benn wax la nii rek mais ñun famille la ñu yor fii mbër yi fi nekk ñoo juddandoo ñoo màggandoo ñoo fowandoo. du làmba tax. du làmba tax famille lañ bu dul entraînement sax ñoom ñooy toog ñooy nekk est-ce que comprendre nga. démb dañu gis Modou Lo si wetu Franc ñu ne Modou Lo moo ñëw jënd na kër Franc Modou Lo ak Franc duñ tàggoo. non Modou signature bee ko fa indi woon rek. dama la ne Modou Lo ak Franc duñu tàggoo laa la wax tëdd moo leen di tàkkale. waaye ñoom dañu comprendre dul waay nga ne ma ay nii. ah mais ñoom tamit ñoom Eumeu Sène mi ngi wax ni maanaam ñoom ñi ngi liggéey mais nag dañ ko dul fësal comme ni waa Parcelles di def di ko fësal. dëgguwul. luñ ciy sàkk lan lañ ciy sàkket. non mais dañuy bañ ñu leen espionné xam nga mbër mi. Modou gaay lamb tollatul foofu. lamb affaire de gox la jamono bii lamb affaire de dëkkuwaay la moo waral mbër yëpp war a di bëree gars yi gis nga waa Parcelles ñoo warul bëree waa Géejawaay waruñoo bëree. waa Pikine waruñoo mais Pikine Géejawaay dañu war a bëree Parcelles Pikine Parcelles Géejawaay. non ñee moom Fallaye Balde la woon ak Double Less. waaye bàyyi ma nga ne ma ay Fallaye Balde ak Double Less Tafa Gueye bëreeg ndijaayam. nga ni ma. waaye bàyyi ma waaye fam yow mbokk boo xamante ni yéen dem ngeen ba jur ay doom ba commencé màgget mbokk bi di doog a feeñ ngeen koy doog a wane. sport amul loolu. gayen ñi dëkk rek ñoo warut a bëree mais ñoom comme loolu yooyu seen business la sax ñoom bu leen neexee ñu teg fa lu leen neex mais Parcelles moom contour tous. waaw mais loolu tamit bëgg naa ñu wax ci maanaam loolu lan moo ko waral exactement Parcelles boo xoolee man damay gis ni ñoom maanaam seen doon benn bi ñuy wootee comme ni nga ko waxee léegi nii maanaam da ngay sentir ni lii dëgg la parce que même bu dul làmb hors làmb sax da ngay gis entraînement boo paree pour bëgg a xam fu ñuy entraîner boo fa demee da nga leen fay fekk ñoom ñëpp kenn du manqué léegi pourquoi yeneen gox yi lu ci mel ni Pikine wala Géejawaay bu làmb amee rek ngay gis ñu ànd te bu ñuy ànd sax ñëpp duñ daje. waaw dañuy siisu te Parcelles nu ñu booloo doon benn ñoom ñu bëgg doon loolu te mënuñoo doon loolu ay xol ñooy booloo. xol mooy booloo xol yi mooy laab ngeen doog a booloo mais di xàññante di affiché indo di g ninja loolu mënu leen booloo. léegi nga ne loolu ñan ñoo koy def waa Pikine war a waa Géejawaay. dama la ne dama seetlu benn affaire combat Ama Baldé Franc ba mu taxawee ba léegi Géejawaay koo si dëkk micro mu ne la Ama Baldé laa faral comme léegi ñun ak waa Géejawaay ak waa Pikine ñoo Pikine ak Géejawaay ñoo far quoi ñun ñooy daje ak ñoom. non mais est-ce que du daa am quelques supporters yu nekk foofu rek amul quelques ñun loolu mis nañ ko Parcelles ku muy munti dajal da ngay gis yeneen secteurs yi dañuy dem jàppale ji ñee mais ñun wootewuñu wallu ñun soxlawuñu ku ñu jàppale Parcelles c'est le bimbam yaa tout fii dëkkuwaay la buñ jógee ñoo mën si lépp
ñun ñu booloo jóg Parcelles seul contre tous fu ñu dem duma daan. lu leen may loolu. parce que benn lañ xàccandoo dóorandoo buñ nee weex na rek nee na tàll buñ nee ñuul na nee na kurum Parcelles noonu lañ mel kenn ay wax ñëpp ànd si. ok d'accord mais boo xoolee ñoom maanaam tey seen taxawaay boobu noonu dalay won ni dañoo pare ñoom pour jële fi loolu dañoo pare pour tas 100% bi nekk Parcelles. mënuñu ko tas. taxawal nag. yab nañ Ama de Ama mi ma gis bërki démb. waaw mu wax ba jooy. waaw ak teewoom bi ma gis ak état bi ma gis. man gëm naa ni à tout moment bu Franc deful ndànk Ama mën na ko jubloo. dañoo chargé Ama Baldé. dañ ko chargé dañ ko teg coono jamono instant bi moment bi dañoo gën a andil Ama Baldé coono. nan lañ ko indilee coono yow tamit ñi ñëw taxaw ko nga naan coono ba mu leen gisee démb Ama Baldé ba mu leen gisee dafa lewet. gars yi ñu ngi doon seetaan gars yi ay bët lañ yor di xool Ama Baldé bi ñu bëggoon gis gisaguñ ko. ban Ama Baldé ngeen bëggoon Ama Baldé bu doon waxee dënn wax ba pare njàpp 3 pas 2 pas ne nii loxo yi jaayu ana Ama Baldé boobu. Ama Baldé bu doon fësal Ama Baldé bu doon wax su ma la teeloon gis du ma def ci yow taw. ana Ama boobu wala moom si Modou bi mu jógee maanaam daf ci jëlee leçon xanaa. non mais est-ce que du respect est-ce que du Ama dafa am respect day jàngalaate. Modou Lo day jàngalaate dalay yar si A yar la si B. kon da ngaa bëgg ne Ama Baldé fi mu ne Modou Lo moo ko yar moo tax. mu jógee si Modou ba léegi daal man la sum waay gisatuma yi mu doon def de ay bu ma la gisee man la sum waay teeloon gis jaraloo ma taw lu am Franc wax démb mu nangul ko. luñ ko laaj ci Modou Lo mu ne woy loolu la war a def mais du Ama boobu ñun xamuñu Ama boobu noonu.